ci royal boobu lañ jëm tey Lac de Guerre numéro 2 la moo nekk ci kanamam ak kan la soxlaan xam nga tey nag fi mu toll nii nag war nga am nag adversaire boo xam te ne tey moom nga si. waaw tey non du ma non sama waa ji yow ndaanaan nga de yow yàlla may na la nag ok bon xam nga tey dañ ne royal ñoom dimanche la ñuy bëri te dimanche boobu ñoom ñoo gën a xamante ne ku ci daan laa soxla ma ko daanu de waaw ku ci daan ku yor roi bi laa soxla parce que géej waay dañ ko soxla nañ fexe ba bañ a daw rek buñ fi taxaw naan dañuy dem jëlee beneen mbër ay du ma bëreeg diw du ma bëri déedéet. pourquoi ngay xalaat ñuy daw parce que tamit est-ce que du dañ naan Lac de Guerre bëreeg moom dafa metti ndax nul li muy nul ak affaire yooyu. waaw bëreeg Lac de Guerre dafa metti parce que Lac de Guerre du maye dara ñoom li ñu bëgg du ma leen ko may ñoom xam nañ loolu bëreeg Lac de Guerre 2 moo naqari ñoom xam nañ loolu bëreeg Lac de Guerre dafa naqari de sama waa ji par curiosité ku ci lekk avance Lac de Guerre di nga liggéey bay bëgg a dee di nga entraîné bay bëgg a dee te boo dalul moom mu daan la jël bu rëy. kon daal yow pare nga fi mu toll nii ci ñoom ñaar ku si daan jox. ku ci daan moom maa ngi taxaw si seen bundu kër nag laa leen di fekk di fëgg ba bés bi ngay génn fexeel bu leen daw nag ku ci daan nag xamal na maa ngi fi taxaw bu fi taxaw naan damay dem jëli ji lu yomb fii amul lu yomb lépp a metti fii la. mais Lac de Guerre tamit à part ñoom ñaar aussi am na boo yoo xamante ne tey xam nga war nga leen mën a may seen chance. ñu ci du ma mayati benn booy. mais dañ la may chance ba nga yegg si fii tamit ku mel ne Yékini dafa bëri ak yow. waaw Yékini dafa may chance yaa ngi dégg mais boo gisee ma may booy ñaar dafa rëy làmmeñ làmmeñ bi rëy na trop te dafa fi dara ba pare mu rëy làmmeñ façon rëy làmmeñ mel nii lan la fi def dafa fi tous xeer defoo ko fi mën nga liggéey waat te bàyyi wax gi